parce que ñi daan xeex wala ñi fi daan nekk ñoom dañoo bokkoon ci benn école politique ba pare ñu xam ne école politique boobu noonu lay doxee waaye ñun Pastef leneen la ñu jaay Sénégalais yi leneen la ñu wax Sénégalais yi lu bokkut moo tax déception am na waaye lii lépp tam li muy undu mooy maa ngi wax ak Sénégalais yi kii nekk palais talul Sénégal de man de nekk naa ministre ñaari at nekk naa premier ministre ñaari at su ma continué woon nekk premier ministre fi ma taxaw ak yéen du ma fi taxaw di wax ak yéen ndax taluma ko woon ñaari at yi dem naa ba ngeen jéppi ma wala ba ngeen mere ma ne talatul parti bi ñii naan gedd naa ñii naan mer naa mais boobu dama jàppoon ni farata bi fi mu nekk mooy taxaw ci yitte sénégalais yi fexe ba réew mi nga xam ne dañ koo donn ci ay jafe-jafe waaw ban président de la république ci réew moo xam ne bor baa ngi takkarnaase ba mënoo koo fay amoo programme ak FMI nawet baa ngi nii kenn xamul nu muy demee secteur socio yëpp ngi yëngatu yow amoo benn jot dul xëy su bëggoon jot di convoquer ay nit palais naan da ngay taxawal parti politique ci gannaaw bi nga defee lu warul ba tàqalikoo ak sa parti politique moo tax yërëm naa sénégalais yi de solution du gaaw de parce que talul yittey sénégalais yi loolu nag nun dinañu taxaw jàkkaarloog moom ci loolu ndax am nañu ay levier ñoo yor assemblée nationale am nañu ay levier loolu naa ci dellu si ba si kanamee mbokk yi li ma bëgg a wax fii mooy ñoom ni ñuy doxalee barki démb premier ministre Al Aminou Lo nga xam ne maa ko andi primature teg ko sama wet ñu ànd liggéey mu xam lan mooy li ñu bëggoon ci réew mi mu dem lañ fa liggéeyoon yépp ci renégociation ba suñu phosphate bi ICS ñu war koo jëlaat yaakaar teranga ñu jëlaat ko GTA bi nga xam ne ñu ngi ci doon discuter ak Cosmos ak BP pour que suñu gaz bi ñu mun ñu jëriñ Sénégal jëriñoo ci nee na loolu yëpp da ciy génn ba mu set wicc nee na moom climat des affaires façon pression bu nekk ñu def ko ñu leen du fi amee ba ñoom ñëpp mu ngi xam ni duñ dellu gannaaw ba ñoom ñëpp ñu commencé d'accord li ñu leen waxoon nguuru Bassirou Diomaye Faye ak Al Aminou Lo mi première sem nee nañ dañ ciy dindee ko ba mu set wicc loolu nag maa ngi koy wax fii bi ñuy doog a génn dañoo dem assemblée ne assemblée du gàllankoor doxinu réew mi mooy du ñu nekk fii di leen def ay motion de censure yu ñàkk fayda sur des bases politiques waaye lii nii ma wax leen nii bu ñu jëlee yoon boobu ñu def leen motion de censure bu ñu jëlee yoon boobu ñu daaneel gouvernement bi. structuration loolu ministre am confirmé na ko keroog assemblée alhamdulilah ñu ne ko ndax da ngeen bëgg a génn ci renégociation yi mu ne xalaatuñu génn ci renégociation yi bi may def passation service ak Al Aminou Lo mu ne ma ñun li nga doon def ci renégociation fi nga tegoon sa tànk foofu la ñuy continuer tey jii mu war a mun a taxaw def ay réunion ne Sonko mi nga xam ne moo teewoon multinationale yi mun a continuer di nappaaje Sénégal di jël suñu alal Sonko moomu dem na Alioune Gueye mi newoon Petrosen def fa mu liggéey bu mucc ayib ñu fexe ba jëlee ko fa ña fa nekkoon ci jamono Macky Sall ñu delloo si leen teg leen foofu ñu ne léegi ñoom foog nañ ni mën nañu def lu raw nguuru Macky Sall ci jaay alal réew mi nax nañ seen bopp nax nañu seen bopp tey jot naa benn proposition de loi boo xam ne ab député moo ko teg ci taabalu assemblée muy Guy Marius Sagna
yeneen ñetti proposition de loi yoo xam ne ay député ñoo ko joxe ne désormais lan moo ne ci proposition de loi yooyu mooy désormais balaa nit di xaatim ñu ne joxe nañ benn bloc pétrole Sénégal da nga koy yóbbu assemblée député yi approuvé ko ba pare ñu vérifier ndax lii intérêt Sénégal la du intérêt Sénégal. loolu réew yu bëri ay Norvège ak ñoom nga xam ne tey seen alal dañ koo saytu noonu lañ ko doxalee waaye benn ministre bu toog bureau rek clim bi neex ñu andi la ay maletu xaalis nga jaay suñu alal loolu jeex na ci réew mi. kon ma baamu ko bu dee yoon boobu la ñu jël na alaminu xam ni assemblée nationale dina def motion de censure ñu daaneel gouvernement bi bu ko defaatee ñu daaneelaat ko su maintenir alaminu ñu daaneelaat ko bu raw andee keneen mu tegaat foofu tànkam ñu daaneel ko ba baa ñuy dellu si respecté réew mi respecté alalu réew mi kum fi teg ci gouvernement ñu daaneel ko li ñu xeex pendant 10 ans ay bakkan rot ci martyr yi nga xam ne moom lañ tuddee siège bi lii moo taxoon ñuy xeex mooy alalu Sénégal nañ ko téye suñu réew waaye bëgg ay milliards yoo demee jënd ay maire boo demee jënd PCA boo demee jënd base politique warul tax ñu nangu nga jaay alalu réew mi duñ ko nangu yàlla xam na ni Bassirou Diomaye ëpp ñu ful la Bassirou Diomaye xamul fu ñu jaar de même fii muy dugg Touba di wax xam ngeen Diomaye dafa toog 10 ans ñu ne ci parti bi Ndakaaru laa ko bàyyoon mu toog est-ce que mus ngeen ma gis ma ñëw Touba mu topp ma su amee de benn yoon la du Touba du Tivaouane du Ndiassane du feneen moom bi mu nekkee président la doog a ñëw fii xamul li ma daj fii ci dëkk bi ci diabolisation yi ñu doon def di ma sosal di ma waxal xamul fan laa jaar ba waa Touba bëgg Ousmane Sonko bu ko xamoon du def lii muy def nii ëpp ñu fulla ñoo ko ëppale ci réew mi téeméeri yoon te ñoo yor assemblée nationale duñ ko bàyyi li tax ay xale génn xeex ñu dóor leen bal léegi rek am na ñaari waajuru xale yoo xam ne dañ leen dóor bal recevoir naa leen fii ci siège bi dañu wax sama xol tooy ndax ne nañ ma ñun li taxoon suñuy doom daanu tey lañ ko gën a gëm te sa jëmm moo tax parce que li nga doon wax démb moom ngay def tey loolu mbokk yi jar na lu ne wallahi Bassirou Diomaye bu jàppee ni wër nañ ko ne ko yaa yor police yaa yor gendarmerie tax na mu mënal dara Pastef wala mu woo ay DG di leen essayer xoqatal dafa xamul dara ci li xew ci réew mi dara xamu ko liy jàmm ci réew mi am na droit créer parti da dem créer parti ñu dox li ñuy dox keneen dox li mu dox lépp ñu def ko ci jàmm tey ak dal li ma leen di wax depuis des semaines et des mois Pastef tey ak dal tekkiwul yaafus de ci yaafus newu fi waaye ànd leen ak tey ak dal may profito it di wax les organes de l'État ñëpp nañu rester républicains les querelles politiques se règlent politiquement les querelles politiques se règlent politiquement la ñuy def ci wàllu politique jogante politique entre ñun acteurs politiques yi la yoonu police newu ci yoonu gendarmerie newu ci yoonu armée newu ci parce que dama xam li nekk ci Bassirou Diomaye am nañu ko gëmloo ni moom tey tembe waa ku daanu foofu am na